amiin amiin bu wér amiin ba la nga yéene liggéeyam say maam yeeg moom yeeg yëpp mu rafet amiin te nga am ci loo xam ne lay kawe na suñu amiin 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 te am lépp ci barkeb soxna su tedd soose amiin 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 di feddali li ñu seq lépp rek waaw moo koy day yokk waaw day yokk rek wallaay waaw koy Sadio ñu ngi tey fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Modou Mahfous moom soxna May moom Serigne Cheikh Awa Balla ñëw fi di ko siyaare di jokk mbokk gi ak bis bi tamit ku nekk xamoon diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne ak soxna May nga xam ne laylatul xadr gi ñu jóge barki démb Serigne Abdou Lahad moo ko indi fii Serigne Cheikhouna mi it fekk lépp xam ci lu bare bare ak maam moom mi ci kër sëñ Sohaybu bu waaw sëñ Sohaybu Mbacké moom waaw bokk nañ fa ab diir nekk fa nekk waaw mais yaakaar naa ni ba ngay yeewiku waaw di dem mooy jamono bi sëñ Fallu demee ci guddi googu ya ci suba si la ko mu ngoog waaw 68 waaw dëgg la waaw alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin danoo dikkoon ci bis bu tedd bii di bisub Cheikh Abdou Lahad di bis boo xam ne bisub yoonu murid wépp la ndax taxawaayam ak jëfam ak liggéeyam du mu liggéeyal Cheikhul Khadim moom Cheikh Abdou Lahad yaa defit sëñ Cheikhouna mii nga xam ne moom laa ñëw di ko saar si ak di ko ndokkali si bis bi nu seq yu bare noonu moo ko waxee noo bokkoon fu ñu doon jànge di kër Cheikh Souhaïbou ak lu bari ci bokk yi waaye la def sunu borom def ak déggoo sama diggante ak moom ak jàppanti sama diggante ak moom noonu sunu ñaari wajur yi meloon laylatul xadar gi ngay wax tool bi soxna May defaloon laylatul xadar fa Daarul Wahab sëñ Cheikhouna mii la Cheikh Abdou Lahad ne ko demal nga doon jëwriñ ja nga xam ne waxtu ñu santaanee liggéey bi mooy bàyyi ko Tuubaa bi la ñëw mooy jiite liggéey bépp moo xam waxtu ruuj la moo xam ji gerte la ba liggéey bi àgg ba mu làq ngërëmul soxna si ci lu wéré diggante Cheikh Abdou Lahad ak soxna May ku ne xam na ko ndax dafa yàgg lool dafa yàgg lool ñu àndin boo xam ne wenn àndin mënu ko gën a rafet mënu ko gën a lifin moo tax nag bis bi moom danoo war kuy dikk fekku na fi ku dem bàyyi na fi moom di sëñ Cheikhouna mii nag jikkoom ju rafet ak doxinam wu rafet mbokk yëpp dañ koy bége di ko pogo réewoo ndax boo amee mbokk moo xam ne aw doxinam dafa rafet ci fànn yëpp faaw da nga koy bége te biir na ma ne liggéeyal na bàyyam ba lax ngërëmam soxna May mi ko Cheikh Abdou Lahad boolee loon mu doon jëwriñam moom it gërëm na ko ngërëm lu wér kon nag yooyu daal moom dañuy feddali bu baax a baax ñu ñaan ci barke Cheikhul Khadim mu yàgg woote bis bi nu yàgg ko fay fekk sunu borom may ko fan wu gudd may ko wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal wajur mu tedd ma def ko na nga ko bëgg rek ci barke Cheikhul Khadim ten ànd ko bu baax waaw Saliou waaw lii sëñ Modou wax loolu la wax am na ay firnde yu bari soxna May keroog ba muy san ci këram nga ca Dakar sëñ Mountakha Mbacké mi la ca woo ak man mi ak moom mi noonu ñett noo ko bokk yendu keroog waaw te loolu yëpp soxna si bëgg ci nu na waral loolee mu def ko waaw moo tax ay firnde yu bëree bëri la waaw noonu nag nanu ko yàlla ak sëñ Tuubaa sàmmal rek te moom itam yàlla ak sëñ Tuubaa may ko mu gudd fan ba lu mu yéenee liggéeyal yaayam moom ak baayam ak ay maamam yëpp mu am ko dam ko bëggee waaw Mbacké yàlla na suñu borom yàggal leen fi yéen ñëpp rek barke borom Touba yow moom kenn mënta seere ci yow moo ndax yow moom yàlla dalaa baaxal rek waaw barke rek waaw wallaay ndeysaan amiin na ko ne fas la nga bëgg de amiin sëriñ Mahamadou Mahfou ak sëriñ Cheikhouna yàlla nañ fi yàgg na yàgg rabbana innaka man tudkhilin naara faqad ahsaytahu wa amiin rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna amiin rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana amiin
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا إنك لا تغفر أبي أرزاق يا ملكي لفتاه وأبلي وارزقني طوي لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وهب لنا رزقنا حسب ستور أسلم ولك أنقذ خيالي أمامي يكون خلفي ويكون وسطي وبي اللهم ربي يسر ولا تعسر اللهم ربي يسر yaay seen amoon sax amiin bak yal na yàlla ak sëñ Tuubaa defal la gudd fan amiin yàlla bàyyi la fi ba sa njaboot gi li seen yéen ci ñoom nga def ko bàyyi la fi itam ba li nga yéen ci njaboot gi yéene ko ci sa maam yi sa wajur yëpp nga def ko na nga ko bëgg waaw ci barke Seexul Xadiim amiin bak amiin bak bi jotaay yàlla yàgg waaw jotaay waaw xanaa sant yàlla rek ci yàlla bi ñu dimbalee ba may nu mën a ñëw siyaare njabootu sëñ Abdou Lahad bi dañ jóge ci sëñ Sidi sëñ Moustapha sëñ Cheikhouna mi at mu jot ñu ñëw fekk ko fi kon ñoo ngi ñaan loolu yàgg lool ñu yàgg ko fee fekk mu yàgg noo ñaanal ndax bis bi ñëw saafonte njabootu sëñ Abdou Lahad jox leen sa addiya sàkku ci ñoom ak ñaan loolu dama yaakaar dara féetewu ko kaw ci bis bi loolu da nga mën a indi jërëjëf. amiin